Yàlla magana Yàlla magana. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen nuyu bu baax tey ji ci suba teel gi jaar la ko ci turu aji sax ji borom yërmande mi ñu barkeel tey ji ñu mën a yeewaat ci jàmm ànd ak dund ak wér-gu-yaram suñu xol sedd na lool ak mbégte bu rëy suñu wax ci kàddu aji sax ji muy kàddu borom bi timit borom bi bëgg ñëpp mucc waaye timit dox ci kàddoom ak sax ci kàddoom bés bu nekk looloo waral suñu mbégte rëy lool ci kenn ku nekk ci yéen doonte mënuñu leen a gis waaye suñu yéene ak suñu mbébét mooy ndi ko ndaw Paul waxee ngeen mën a jëm kanam ci seen ngëm gannaaw ba ñu dooree ci ngëm tàmbalee ci ngëm nañu wéy ci ngëm nañu sax ci ngëm nañu takku ci ngëm googu diirub suñu dund fii ci kaw suuf mbokk yi loolu mooy yéene yàlla te loolu la yàlla ci boppam bëgg kenn ku nekk ci ñun kon loolu moo ñuy yóbbu tey ci li nga xamante ni moom lañ fas yéene waxtaane gannaaw ba ñu dooree li nga xamante ni moom mooy njàngale mi jëm ci mbëggeel mu nekk ponk bu am solo mu nekk tamit li nga xamante ni war nañ cee mën a bàyyi xel kenn ku nekk si ñun comme ni ko ndaw Paul waxee ci ñaareel bataaxal bi nga xamante ni bind na ko waa Thessalonique saar 2 aaya 10 déglu ndaw li Paul li mu wax mu ne na sunu borom Yesu Christ moom ci boppam ak yàlla sunu baay mi ñu bëgg te wone yiwam ci ñun ba ubbil ñu buntu jàmm ju sax ak yaakaar ju wér defal seeni xol te saxal leen ci bépp jëf ju rafet ak gépp kàddu gu baax loolu la ndaw Paul wax mu ne na sunu borom Yesu Christ moom ci boppam ak yàlla sunu baay mi ñu bëgg te wone yiwam ci ñun ba ubbil ñu buntu jàmm ju sax ak yaakaar ju wér defal seeni xol te saxal leen ci bépp jëf ju rafet ak gépp kàddu gu baax mbokk yi lii la ndaw Paul ñaax ñi nga xamante ni ñoo nekkoon suñu mbokk yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci jàngu bi nekk Thessalonique ngir xamal leen ne maanaam mbëggeelu yàlla gi nga xamante ni firndeel na ko ci ñun ci yiw bi nga xamante ni moom la leen defal noonu yiw bu rëy mu ne moom ci boppam moom yàlla ci boppam maanaam mi nga xamante ni moom mooy baayu ñëpp te it baay bi nga xamante ni aji mbëggeel mu ne baay bi nga xamante ni maanaam mi ñu bëgg te wooñu ci woom moo njëkk a firndeel mbëggeelam te it bëgg ñun ñëpp ba wooñu ci li nga xamante ni moom mooy yiwam ci ñun kon mbokk yi woote bii nga xamante ni moom lañ yàlla woon ni mu ko ma waxee woon démb dafay loo xamante ni yiw rek la dafay loo xamante ni mbëggeel yàlla gi jëf ci wanewu ci yiw bi nga xamante ni moom la ñu defal ci wooñu kon kenn ku nekk si ñun bul jàpp ne yaa woo sa bopp wala yow sa bopp yaa indi sa bopp ci sa moom waaye amul benn doomu aadama bi nga xamante ni bëgg na di ñëw ci teewaay yàlla déedéet waaye ñun ñëpp dañoo sori woon yàlla loolu la téere wax te it ñu dee woon ba sori amuñu benn diggante bu tar ak moom waaye gannaaw mbëggeelam def na ba ñu jege siwaat gannaaw mbëggeelam gi mu wane def na ba wooñu defal ñu yiw mooy li nga xamante ni yelloowul ko maanaam dañ la ko defal tig neen may la loo xamante ni war nañ ko cee gërëm saa su nekk kon yiwam ci ñun ba ubbil ñu bunt jàmm ju sax ak yaakaar ju wér ndaxte woote boobu nga ñu yàlla woo ci kaw mbëggeelam daf ñoo ubbil bunt jàmm ji nga xamante ni mënuñu koo am fenn jàmm ji nga xamante ni kenn mënuñu koo jox gudul moom mi nga xamante ni mooy def jàmm jooju ci suñu xol ak mbégte boobu jàmm ju sax ak yaakaar ju wér yaakaar ji nga xamante ni dafa yaakaar ju wér ju dëggu te ñu koy séentu te di ko négandikoo bés bu nekk te di ko xaar bés bu nekk ndaxte yàlla lépp lu mu diggee dina ko def waaye nañ koy fàttaliku saa su nekk te di tiñu bés bu nekk ci ñaan te di sax ci yaakaar jooju te di ci bàyyi xel bu baax a baax ndaxte mooy li gën a am solo li nga xamante ni moom la ñu négandiku te di ko xaar bés bu nekk kon mbokk yi tey li tax ñu sóobu ci njàngale mi ak waxtaan bi mooy mbëggeel gi yàlla am ci ñun mbëggeel gi mu firndeel ci woo bi ñu woo waaye te mbëggeel gi mu firndeel ci jàmm ji mu def suñu xol ak yaakaar ji nga xamante ni moom la ñuy négandiku gannaaw bi nga xamante ni suñu borom Yesu Christ dina dellusiwaat ngir ànd ak ñëpp ñi nga xamante ni gëm nañu ko te yaakaar ci moom kon bul ñàkk yaakaar jooju defal seeni xol ndaxte yàlla mooy defal suñu xol te saxal leen ci bépp jëf ju rafet
kon nañ koy ñaan man ñoo saxal ci lépp li nga xamante jëf ji rafet la ak gépp kàddu gu baax bi nga xamante dafay génn ci suñu gémmiñ mbokk yi kon jërë ngeen jëf bu baax ci déglu bi ci tey jii ci Subatel bi ne leen yàlla wéy di leen barkeel te di leen sàmm ngir ngeen mën a xalaat ci mbëggeelam ak xalaat ci woo bi mu la woo xam ne du yow yaa woo sa bopp du yow yaa tànn sa bopp waaye moo la woo tànn la ndax mbëggeel gi nga xamante ni firndeel na ko ci lii mu la woo ba beneen yoon